leçon tey bi nag gudd na mais nag ci la bokk parce que lecture la lire la daal te lire aussi xam nga boo ko dee def dana ci am baat yu am solo yoo xam ne da nga ko war a xam surtout lu jëm sa réew ak yooyu noonu. Reading the Republic of Sénégal. The Republic of Sénégal mooy la République du Sénégal maam réewum Sénégal. The Republic of Sénégal is in West Africa mooy Sénégal ma ngi nekk ci Afrique sowu jant. Mauritania is to the north and Mali is to the east. Mauritanie mu ngi ko féetee ci bët gànnaar, Mali mu ngi ko féetee ci penku. To the south mooy ci bët saalum bi, Guinea Conakry and Guinea Bissau are neighbors. maanaam ci bët saalum bi Guinea Conakry ak Guinea Bissau ay dëkkandoom lan daal, neighbors mooy dëkkandoo maanaam daal comme ça ni réew yi ni jege Sénégal daal moo tax ñu ne ay they are neighboring countries, ok maanaam ay dëkk la yoo xam ne dañoo jege Sénégal, even Gambia. The country has 197,000 square kilometers. maanaam dëkk bi country mooy dëkk bi mi ngi am 197,000 kilomètres carrés. Square kilometers mooy kilomètre carré. Senegal has a population of more than 15 million people. mooy Sénégal 15 millions de personnes parce que léegi ñu ngi wax ay 16 millions, n'est-ce pas? So more than mooy lu ëpp, more than 15 million people. The country became independent from France in 1960. mooy Sénégal ma ngi am indépendance jëlee ko ci France ci 1960 ma ngi moom boppam daal 1960. Léopold Sédar Senghor was the first president. mooy Léopold Sédar Senghor moo njëkk a nekk président réew bi. The Wolof, Serer, Tukulër, Joola, Malinké, Soninké are the main ethnic group. mooy wolof yi, séeréer yi, tukulër yi ak joola ak malinké ak soose yi, soninké yi maanaam ñoo nekk xeetu waaso yi nga xam daal ñoo si gën a fees. are the main ethnic group. Ethnic group boo ko déggee mooy comme ça nga naan wolof yi, séeréer yi, et cetera. French is the official language of Sénégal. maanaam langue officielle bu Sénégal français la. ok French is the official language of Sénégal. maanaam français mooy langue officielle bu Sénégal. More than 90% of the population is Muslim wala Muslim. lu ëpp 90%. 90% mooy 90% of the population is Muslim wala Muslim. maanaam lu ëpp 90% ci population bi ay julli lañ. The currency is the CFA franc. currency mooy xaalis. maanaam bu fekkee xam nga money en anglais bi ñu ko waxee mooy l'argent xaalis waaye su réew maanaam monnaie bi quoi comme ça monnaie réew bi currency la tudd en anglais currency. So the currency is the CFA franc. maanaam xaalis bi franc CFA la. tey jii boo noonu the currency of the United States is dollar. The currency of France is euro. The currency of China is RMB, etc. donc currency mooy xaalis. Senegal is a land of hospitality. land mooy suuf maanaam Sénégal dëkku wala suufu taranga la maanaam dëkku taranga la daal land mooy suuf waaye fii nag dafay représenter rek dëkk bi daal. ok Senegal is a land of hospitality. Hospitality mooy teranga maanaam Sénégal dëkku taranga la. Malians, Guineans mooy Maliens yi, Guinéens yi, Ivorians mooy Ivoiriens yi, Mauritanians yi, Gambiens yi, and live together in peace. ak yeneen xeetu nit yu bëree bëri dañoo dëkkandoo ci jàmm. voilà donc muy lu am solo nag parce que baat yi aussi dana ci bari loo xam ne dañ ko ci xam daal comme lu am solo daal jaajëf.